Premier ministre Amadou Ba o yi haala ka juutata e gasi bisimilla mbiyama haala ka juutta nee na wax ji du gudd nee na dafa ñëwoon rek ziar sakku ñaan nee na son excellence monsieur le président Macky Sall moo ko yónni fii nee na xam nañu président nu mu mel ak kër gi nee na ziyaari bu ne président moo nekkoon di ñëw fii vendredi nee na yàlla dogal at bi nee na dafa tukki dina ñëw tey moo ko premier ministre dama bëgg nga dem fa nga dem xoolal ma sama baay sama sëriñ Ceerno Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Fouti nee na ñaanal réew mi ñëpp na ma ñaanal na ñaanal gouvernement bi yëpp nee na moom si boppam dinaa fi ñëw suba bu fekkee ñëw naa nee na dem si Ceerno Bachir tallal say lox si Ceerno Bachir nee na loolu rek doyul nee na ñu ngi ñaanal Ceerno Bachir yal na fi yàgg loolu te mu ànd ak wér yal na yàgg sunu kanam lool nee na Ceerno Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiou Tall njëriñ kese nee na njëriñ réew mi ñëpp nee na njëriñ njabootu Cheikh Oumar Al Foutiou nee na njëriñ si jullit yàlla yi ñëpp nee na adduna bi yëpp nee na war nañu ñaanal Ceerno Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiou nee ñi tàllal sunuy loxo ñi tàllal sunuy loxo Ceerno defal ñi ñaan nee na réew mi jàmm rek la ñu bëgg si réew mi loolu moo war a njëkk nee na bu ñu amee jàmm rek nee na liggéey réew mi dina yomb lool nee na am na lu yàlla def si réew mi nee na yàlla def na barke si réew mi nee na bëgg nañu liggéey nee na xam nañu am nañu yoon liggéey réew mi ba ñu amee jàmm rek incha allah lu bari bu jeexul fii dina wàññeeku nee na yàlla dafa bind nit rek boole ko ak ay soxla loo defar rek loo def rek da ngay bëgg a def lu ëpp loolu si lu baax ne noonu la yàlla sakkee nit premier ministre Amadou Ba la candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Mouhamadoul Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiou sa doom sa taalibe nee na tallal na lox na nga ñaanal réew mi ñëpp jàmmam nee na élection bu ñu jëm ñu ngi ñaan yàlla sa barke yàlla def jàmm si réew mi neen mu jaar fu mu waroon jaar nee na loolu gouverneur ak préfet ñoo yor loolu nee na ñoom tamit war leen ñaanal loolu nee na buñ leen dénkee war na leen ñaanal ñi ñaanal leen élection bi yëpp jaar si jàmm ak salaam loolu la nekkoon di mel at bu ne nee na ñun sunu wàll nee na am loo xamante ni dal na sunu kaw man premier ministre Amadou Ba yàlla def ko jaarale si chef de gouvernement président Macky Sall nee na président dénk ko njaboot bi ñëpp nee na premier ministre Amadou Ba nee na Mouhamadoul Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiou daf bu nga ñaanal njaboot bi ñëpp ñi ànd bokk ndey bokk baay nee na loolu rek la bëgg nee na ñoom ñëpp ay xaritam lañ nee na yàlla xam na nee na premier ministre Amadou Ba nee na xaritam yi njaboot bi bu nekk si gouvernement amul kenn ku mu dencal lu ñaaw lu xamante ni wala mu ngi nekk si xolam lu xamante ni neexu nee na loolu bu ko dalee rek nee na day fekk santul yàlla
ya faadi wasni ƴewde ko batteni nee na premier ministre Amadou Ba nee na am na lu la yàlla defal boo sante yàlla ngir yàlla lu la yàlla defal yëpp lu la nit mun a def rek munoo xool dara lu dul yàlla nee na Mouhamadoul Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou sa taalibe Thierno Bachir so doon nee na nañ ko ñaanal xolam nu mu mel du jàppee kenn dara xolam dafay yaat mun a def lu baax sekk ak ñi lu baax loolu rek nga bëgg nga ñaanal mu yàgg si